Je suis allé à l'émission de la troisième lagbi. Je suis allé à l'émission de la troisième lagbi. Je suis allé à l'émission de la troisième lagbi. Je suis allé à l'émission de la troisième lagbi. Je suis allé à l'émission de la troisième lagbi. Je suis allé à l'émission de quand tu as un bail, tu as un bail, tu as un bail. Tu as une question qui est pareille, tu as un bail. Tu as un bail qui est appliqué, sinon tu as un bail. Tu as un bail. Laban, tu as un bail. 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 Je suis un homme qui a été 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 un mi dan ko def wa bu ne badjel bi nako ñew yëkëti ci badjel bi nak dara am am gëwëlam ñu wax gëwëlu juddu mba nangam mu ñew dal di sar xolle wax na ni tiyane bi fess na del tek ca lañ cey tek da ngay baña woy ndax ñi jangon na sax woy waye xam na ni wa tek ci la ci tek assis wa bu ko ne ñu rek seen bol yoy dañ def ñu fek ko fan ko fek daal di koy yëkëti sang ko waaw la ba ci ñu di gënd ci bu ko ko bay mané mbé na ma raaw ci ñu roy yow sax la ko ñu yaa dama waaw non lañ ko lan waxé téguma sa le mo wax waxal waxa bu baax rek ta léral ko émission la Je ne sais pas si tu es un homme. Nga si taxaw bëgg sa xol ñu néa da nga ko dé ci kër gi kat kot la moy da jëne ba jëne wa pour ba nga wax ndax ci fi mom dara xewu fi waaw teud na tayul dara ma sha Allah té buñ la bayé nga wax da koy siwul nga na gnaaw baaje mbi da dé ba ndangam dé kon xana tay do tax ñu dé tay mo amul buñ fi yëkkal dara nañ bayé non la pour mouré ko ko mom mom ndaw si gëna ko gën nga bay bi ñu waro na ray buñ xey tok ci ay yëf wa beuy mom moy jëkame ndax muccu na dim ko ray ko koy ray comme ko amul ndaw lan doon xaar nu rayal koy beuy togal ko ay xalé yu jigen jank yep ñew lek ci yef yi waaw leg graw yu dara kay te bu xalé yu jigen yi xey ci bu ñewé kenn ko li ñewé xol balan wa dañuy fexé ba kay kay andi ben prétexte bo xamanté dara xewu fi beuy mom day dal mbem dal di sar xol ndax bu ndaw ci amono ndaw rek mom mu dé mu faatu ci suba gi waaw dafa xewon bu jëk fuñu djébulé jank buñ xéé jank yi dañ togg ci bu neex nan ruy band ak diw tir ba la tok fa ñom nak ñom ba musique di xaw mi fop musique yu jëk yi taal seen musique tok ci seen bir ne duk seen bol yow nga ni ñaar fi teud yeen say kenn yër la ñu wut la kaasu ruy band ak diw tir ak leneen nga nan xam nga kay la yaxu ba leen demeyal xewé waaw ndem ya yobbu waaw fiine fo maye ci soxna bam xam nga lay wax conseil may goko nga ni samedi soir la samedi soir nga wondaw ci man duma teud suñu keur de yobbu ma mbour waaw nga jang jange ko gaddu wuti mbour ci teud nan lay def soxna ci mo la nan teyema fi simin
lum bëgg nga simine bo xamne da ngeen koy mastifier pour naxé ko nit ñi bo ñew yeen ñaar seen doxay kess ngeen di condom condom bi ngeen dara ci kër ci ab sir mom amul déclaration amul lenen bu jëk dañuy xaar sir sir ñu wër ko ci sakkar bi mba ci ligne bi ba ci buntu kër bi ñu gis tasse ku ñew xamni fi mom amna ko fi jaar sir bi amna tasse defena ni 2010 ak légui hein hé assis bari wu fi dé amna dé ah waaw ay secret bari wu man néwuma amul waye xamna dal 80% yi hein manam xalé yu néw ñok fi dé ci gardé ko ñu ci bari xamu né ci sak sarax xamu né ci yakalé waaw wala yu tibati ci waye amna dal mom buñu leen di maye mom di nga fexé ba digok wacc xawma nak waji ko fi jele xawma xartu waji xawma ko fi jele waye mom kër gi mom kën du fi tedd waw ponk lu jëm sa nday yor lak sa bay ba nga mag te du tudde seen bir kër da nga maye jigen buñu xass ko xey al khairi tay jëkkal nekkul ci dëkk bi mo xam dafa tukki wala mu nekk dakar nga nekk ci ess en tant que jébulé wuñu ko ci digënté biñ ko bayé légui ndaw sa da nga sét jeex ndax xalaat manam bisu teud bi lan lañ fi fekk loolu la daan xalaat foko fekk waye bina may ak leg yow ni nga melni man sa bayram da dis rek man da tani sa wuruma dara parce que mi nga xaar jebule bi lan lay indi da na fekk moy du jigen ju bax escabaté amna ko escabaté ewumako fofu lay nek mom fekk jebule wun ko borom kërëm fanan ak mom ba ci suba ga du doon nit day ab santé boba dañu goré won nga maye ko conseil may gun ko dañ nan gaaw sax ne way ki jox rek won ko ndax mo am jam bok nopul parce que fi teudou rek do and conscience ñoñu ñoroon ay gox waye ko xamanteni ni fimni señ bi balang ko maye ñaatat nga genn 200 la genn ak mom samedi ak dimanche bu ne taxawal ju nañ mak yow fomo mo wuyisi la fuma la wo nga wuyisi han señ bi ba naara fouta ak mbambilu rek kawsa ak barab bu reeb ngeen fa delsi ngaay mo waxale wumako han nga xam yow buñ lay maye dal nañ la maye rek japp ci yalla waye say mom bu mu seen dara nak buñu teud sax du ko fekk bu la nexe sax yegg li xew nga dem pharmacie jënd ci yoy ñuy jaay ñew tokal ci fi ko ko gëna na fex dañuy jënd ndaw légui ci pharmacie bi ak def sa système bop fexé bu né ni ñu ni waji ndaw ci da soccé tak ha ban gënël dëkk bi ay fam naan da sé ak séyut lu né nga fi gis ci dëkk bi waye bu jëk jigen foko mayé foko jébulé woko do am jam ndax sax mi nga xalaat résultat boba la laban xewal kon laban baxon na mais suñu ara ñoko dindi ñoyé nak lu fi nekkut mom nga téla sét noko jaxassé bala carte gi lecc ndax yalla mom lum la joxon dako encastré won paquet bu bes tek la joxon soxna yépp kene ko nek bi nga ñu andalé ko mu placé lako fo xamni taxan égu fa waxna li fi ben émission néla mbolém ciiri yalla def ci nit bo ci xol jakar nak mom bam dess bob bi dañ ko sécuriser ay beut boy jakar ko assis rek sin bakken bi nopi lepp waye fi nga xam da ko fonk ban dañ ko da ko sauvegarder xam nga way wax jigen am nga jëkkeur boko deglo batu jëkkeur ak batu borom kër du ben ay sa kuy sa borom kër moy kër gi la yor kan moy borom kuy sa borom kër parce que yow kër nga yoré kan moy borom kër gi moy sa appareil yoyu nga xamni ci ngay fondé njabot kan moko mom lolu moy kan moy sa borom kër kan moy jakarlok sa kër gi moy jëkkeur kan moy ja ak kër gi kenn nit ki sa jakarlok mom nga xamni du ñepp sa jakarlok kër gi ki nga xamni mel mom kep mom moko sañu ubi jakarlok mom bok moy jëkkeur
xol nga lool bu ne waxe baatu soxna assis tak nga soxna nga daw tak na soxna lan moy soxna moy ab sox tak moy sox bi tak na sox bu tak amna fu muy dal waxe kon ki taal sox bi moy jeuker ji ki mu tak moy soxna si bu sox bi takke lu wara jur njabot gis nga batu jigen yep wolof dafa ris moy jikken jigen ken rek ko jik muy benn ko waye bu ko ñaar bokke musiba motax ñu wax jikken ñi jigen wala ko koy yax loolu lan firi bu ñeuk jikken waaw pour wax na jigen benn goor ko utiliser waaw buñ doxé nak ba waxuma jëkkeur am waye da tay jëkkeur am am nga ñaata copain bi jënd grefas bokut ak bi jënd dal bokut ak bi jox xarum tobeski bokut bi nga xamni ci ngay dooré mar do ko jox sa bay man nga xam yow mom takagul way way am nga ñent geur yo xamanteni kon yow jigato ken ñaata nga comme taxi man rek comme bié dal man na dug baaxul da bo wa jigen ndek jigatul ken leg baaxut waké bu jëk nak da nga nane yar jigen mom yaay ak bay di ca son di xaar bisu jeblem manam jank joxut jaayam kado bu upp ndaw yalla xam nako ab jank mën ta jox yaayam kado bu upp ak ndaw ñu maye la jebule la ndaysan heure bu ne waji ne damay franci tay fitu yaay ja dem na chut tap fu tok tu jog taxaw da ngay wax ak mom sax mo absenté ñi togu leer ya nga togu leer parce que waji day franci tay yaaji di walangi rek waaw leene mu japp ndig la japp bob ba yaari diwlin gi manki rek mun ha faté won nako du xam fu mu ne parce que waja ngi yow waji dugg ci kër gi nuyu ko mu jaawale sant wa lu muy def parce que xamagul lu ne ci dom ci lélé mo dom ji ne ko ah si jëk rek ñew dé ko ya yaay bay may ma jamm man parce que wulul na bopam hein boba non la daan démé boba bu ñé dé ñew tay ji ñepp ndaw si dina ko yëk yaay jikko jikko baay bi fa su sikéw tok fé mom bi xaar résultat su gisé lu mu xamut da na wax yaay ji lo xamni yaay ji man na yénu jël man na yénu bo la bobu bu jëk pa bi ci bir kër gi bis bu do buñ jébulé dom ji dara xewut bu ne nday ji xamone na ni sa dom ni lay mel baat bobo ngi xewon parce que maye nañ dom te mi nga xaar ba xam ala lol fook gisati bare to da hein mu fanan si mag ñi jog sang ko wutal ko sir teural ko ci barab bajjan ba ngay du dalaw ci guddigi de ñu ngi tuddi fi ni sen nopi lu ni kan ak ñu ni ah lol mom fek deggugun sen dom yu xu sen xel dal bakkar muy degg mo kaddon ko way sama nday ñu ne ah to alhamdullilah man am na lo xew waye legg muy sen banday awatul de mako tangal café nan ataye di bay bu beut set ki dara lo xew hein da nga faraano nit xeyr wa ci man dara ñu nan ko yobu ci ndagal ko soccet parce la sécurité bofu nga dem yendu ci hôpital ba mba ci dagat soccet ba delu ci bis bi ci bes bi ñu ni jëkkal continuer ko parce que dañuy bañ liñ dagon sedd affaire bi res mu boole dagit soccetam yu bes yoyu goomi ak wara am rapport lañ nga lu am solo de li ngay wax ni ciosan la est ce que xalé dañ nga diglu émission bi bu baax sa ah bi mo do neex hein ba bo lol mo daan am suñ defé lol ñuy def lay san ba guddigi xaj borom kër ga borom këru soxna si ni beurep gën nga buy ñëw ci buntu ci ubi neegam dana fekk bajjan baak mag ju jigen jaak ñu ni jottu taxaw ay lu xew bajjam mu ne alhamdullilah ñu daal ni ay way alhamdullilah daal mi do ko noy mu daal leen won graaw ñu dugg ci biir neeg ba commencé na seen baat yu teddi wa wallahi hein di jam ko ni ne bu ñu di ma dengo vamos a hablar de un poco de
tag tag lay lay wax han si sa wane xamone dañ doon rusno sa juroom ñaari mam ni la fi nekkewon ku musa teud def ngay nangam def nga nangam nga di lacc dañ lay tag ba seeram wi daw nga xamni garmi nga bu don xare la daan nga gis nga bis bobu nonu ci nga daan dominer sa aduna ba faaw ci sa jëkkat du la yeb bis bobu nonu jëkkat du la yeb mukk ci kaw suuf dañ ko daan sooralé bis bobu nonu ci gor yi ci la sa jëkkat daan yabé ba faaw bo ci xassa genn ñu borom kër ya lo xew mu ni ki kay sonna ci lu ngeen ma ci laaj man nako daw kërëm jëli am xaram ba aw beuyam dem ci saxama saxu ciébam nangamam han invité ay xaritam ñepp ñu nak ñu commencé nak bëcce ko kérok nos gi han loolu ni ñu la tata bu bu jox da ka son wa bur nga mom journée bobu ñe nga bëss fié ñe nga upp fé yu kenn xamul bo dé xalé yi nga xam nak mom carte rouge dab na leen ñepp tipe nañ bisbu kérok mom bu ñu nane ci ruy bi ñu nane né nañu tok rek parce que xam na ni mom dem nañu geew door nañ penalty def nañ corner yow mi yow belé sa ngeen te dara xewoku ñu ko wasi rëccu ay man suma yegon mo xujja han ay ma yegon nangam fekk mo c'est trop tard ak baaxoon ci dekk bi lool nonu ak baaxoon mais fuñ koy jëreeti han d'accord amna ñu baax batay yalla leen yalla gëna baaxal amen han waye nonu gis nga bo gisé ci sourate rahman biñu fi di kéro yalla di wax ni amna ño xamni bo legi nañ may goor ñi jigen ño xamni lam yat misuna insun khablahu wala jan kenn musulena doate borom be ko wax de assis aljana suñu borom da la may soxla so xamni kenn musuko doate du nit du jinne yaay jikka tek sa bakken ci lexam yaay jikka gis awran alakhirah dafa amon aduna moy kersa gogo da nek ci mom gis nga lu ko dak ci jeuker amu mais lu ko valeur ci jabar amu du ngeen mësa xulo mukk yak sa jeuker ba batam egg fen fi wala bu ko defé ci sans nakuri ci wat mal ma lay wax parce que bu démé ba jaxoso rek mom xalat bi sour bop dafa yomba dindi mais ak am njariñ ci nit té lu ndawako séyel mu séy bal yi ngeen di bal yi ni tafonté kep da koy yak tangor wo non day yak ndaw té nun ko lé daraay bu nek daro nan fa ak sorti sorti bu né sor nañ ci hein waaw fu ñu dugg fo deug deug hein di nga dem bay ñak ko té do am rapport parce que dafa am lu koy séyel bu jëk mag ñi dañ lay wax ni xam nga légui da ngay gis même ci ay famille yow sa frère lu ngeen bok tubey goor waro ko sol té yow da ngay am sa frère wu ngay sœuram na musumi tuwé nga sol ko goor ak jigen war sa nek samé daf lay yakal parce que sen tangori bokul so na ci jigen ju gis règle silip wala tumay ji ngeen bal ma bat bi lool mo ron sol non waru ko summi même bu ko foté yow rakam nga sol ko rakam bu jigen yi ñaané bokk ndey ak baye mais comme dafa gisone règle waru ko summi lool nga sol ko su fekke nak kuy sey la koko ci rawati ay tumay njit layam te legi ñu def dañ koy wéccio legi suñu sol ko ci tumay yi baxut eggon na fa wax na wax ni jigen bu ëmb manam tok fi nga tok ni juk jank ñew tok fi dañ ko dan téré tangay bi tangor wi lepp dañ ko sécrisé won légui lepp lañ passardé hein baxul won amna yo xam doñ dawul nungu jigen egg ci goor bu jëk lool mo xew légui nak bañatu dara taxawalu mi fomi fecc mi jaxaso bi genn ye ci gëna sof nak xam nga ngoro nit boko daré tak wër doyna ci ngoro bu ci ëpp bu fi nekul nak señ bi bu fi nekul fan ah bu nekul ci dekk bi ku nekul ci dekk bi ken waxal lu ay waxal ah d'accord dañ wax ni ki bëgg jigen ta nar ko tak manam boko xasse gis mu gis la
bëgg na la bëgg nga ko bokki waxtaan nañu ci ben simen doyna ci ñaar nañ ko maye l'islam loolu la wax de waye di dugg ci kër di génn atum yalla say parents di la gis ta neewuñu la looy dox suma ñëwé lëngo sa doom nga bayyi ko ci ñaané ma pom waaw andalé ma pom andalé ma nangam ñu dem réri ma ak yow say tok ci kër yow say nit la fonkal mu ton ni entraîner ba séné hein yor wéram ñu ñuul ñew lëng sa doom nga ni ko andalé ma pom ba bo ñu mayaré ma rër yow say limi xom ko hein bu ñu andalé la nga ni neel sa waji content na kéro samedi réram bi bari na lolu la japp bis bo yéggé ci régler compte bi nga xamni ñu sey ndeku ci wurtu mëna nek motax l'islam mayna la ndoxan l'islam nu ngono mais ci condition wu da nga bëgg gis dawsi xam nga ñu wax jigen leppam awra la mais yomiko bëgg tak mayna la nga xol kanamam wa d'accord nañ ko na mo ni ko def ni nga jakkar lok mom ba xam ñaaw naam ñaaw de nga tankam yoyu ban nañ la nga xol ko loxom yi mayna la nga xol ko waye ñun bass nañ koy sumi ñun bokk do yunu ci nañu dem barap sangam ñu fecc mo na bu ndiaré fenn ma testé la lool fuñu jëm ak mo waaw motax la ban bëgg xew wi té la ban lu am valeur la lu am sens la té l'islam nu ngi won nako li jess l'islam bañ légui nak mom mu konté mo taw ñu dem ñëwaat